asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu ma indil leen juróom-ñetti baat yoo xam ni foo leen fekk falso la ak juróom-ñett yoo xam ni foo leen fekk vero la ëpp na ko nag mais nag damaa jël juróom-ñett yi rek pour bëgg comme juróom-ñett moom naqariwute mokkal ngeen mokkal ko bu ko defee bu ngeen dee def quiz bu ci ñëw rek bu dee yu rouge yi bu ci ñëw nga def falso bu dee yu vert yi bu ci ñëw nga def vero waaw ngeen jàpp ko bu baax a baax. damay wax toujours ni nag code bi ku koy jàng ko ba mokk moo gën léegi nag lii daf lay dimbali rek ci quiz yi ak examen yi waaye nag jàng bu baax a baax ba xam li ngay jàng xam boo doon dawal li nga war a def ci strada bi dara gënu ko waaw kon man waxuma kenn ni bàyyi leen jàng mi jàpp leen ci yii déedéet da ngeen di jàng leçon ba pare def quiz yi ba ji am résultat léegi nag lii da lay dimbali jour examen 20 minutes yi nga am nga mën a war a ñaari tempo comme ni ñu koy waxee léegi juróom-ñett yi may indi tey mooy baatu chiusa waxuma chiuso waxuma chiusura chiusa bi nga xam ne a moo ne ci fin bi foo ko fekk falso la chiusa foo ko fekk falso la 10 fois la ñëw ci quiz yi foo ko fekk falso la baatu frizione di embrayage mooy bi nga xam ne moom ngay bës ak sa tànk booy dugal vitesse moom it foo ko fekk rek falso la ndax 9 fois la ñëw foo ko fekk falso la unicamente mooy uniquement waxuma unico waxuma unicamente ba mu àgg falso la moom tamit ñëw na 7 fois baatu vanno nangam vanno ci quiz yi foo gisee ñu def vanno comme ni ñu koy bindee nii rek falso la vanno ak ñaari n foo ko fekk falso la diurne mooy bëccëg baatu diurne mooy bëccëg ñëw na juróom-benn yoon foo ko fekk moom it falso la interrotta mooy loo xam ne dañ ko dagg dañ ko baare moom tamit falso la foo ko fekk ñëw na juróom-benn yoon obbligatoriamente pas obbligatorio mais obbligatoriamente ba mu àgg foo ko fekk falso la 6 fois la ñëw foo ko fekk falso la pagamento waxuma pagare waxuma pagamento foo ko fekk moom it falso la ñëw na moom it 6 fois léegi yi juróom-ñeent yi 8 quiz de baat boo leen jàppee booy def quiz demande bu ñëw rek nga seen frizione rek doo fi nekk di ko lire defal falso dem si yoon dana tax jour examen 30 demandes yi nga mën cee wàññi au moins 5 wala 4 demandes yoo xam ne doo ci perdre temps léegi ñu ñëw ci baat yi nga xamante ni foo leen fekk vero la ni nga xamee leen nga ràññee leen nag pour bañ a jaawale richiede waxuma richiedere mais richiede baatu richiede foo ko fekk ci quiz yi vero la ñëw na 16 fois moo ci ëpp sax moom 16 fois ñëw na ko richiede di moderare la velocità richiede foo ko fekk rek vero la baatu brusque mooy brusque waxuma brusca waxuma brusco waxuma bruscamente brusque comme ni ñu ko bindee nii foo ko fekk vero la moom it ñëw na 13 fois ñëw na fukki yoon ak ñett 13 fois baatu improvisamente waxuma improvisamente mooy loo xam ne dañ ko improviser waajoo ko daa jékki-jékki ñëw loolu tamit foo ko fekk vero la ñëw na 12 fois bari na ñëw na 12 fois baatu potrebbe ñëw na 11 fois potrebbe mooy mën naa nekk potrebbe mën naa nekk manees na loolu tamit vero la foo ko fekk vero la baatu alcune mooy yenn nangam alcune véhicule yenn véhicule yi waxuma alcune ak e ci fin bi foo ko fekk vero la 10 fois la ñëw baatu impedire mooy interdire tere 9 fois la ñëw moom it vero la foo ko fekk ordinariamente waxuma ordinariamente foo ko fekk vero la ñëw na 9 fois aprire 8 fois aprire ubbi ñëw na 8 fois léegi nag muy 16 moo yoo xam ni boo ko mokkalee 8 yi di vero 8 yi di falso xam leen jàpp ko bu baax a baax nag bañ leen jaawale ak yiñ nuróol vraiment booy def examen moom mën na laa wàññil ay demandes yu bari mais nag soprattutto ngeen jàng leçon yi comprendre ko bu baax a baax booy def examen lii pour gagner temps dong la mais nekkul ni boo jàngul leçon yi ki mën na laa génne ci examen bi déedéet du la ci génne kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen ziare jërë ngeen jëf